toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. waa asalaamaaleykum ku baax maa ngi lay nuyu te di la sant di la gërëm di la wax ni la man maay mama Fatma Mboup maa juróon Yamar ak Assane Gossenu ak Mati Diop mii tubaarkalla macha allah ma suyee ci seex yi nag daanaka ñun suñu groupe ñun ñoo ko formé man ak Yamar ñoo ko formé nekk ci nag di liggéey liggéey bu rafet nag lañ ci doon liggéey ndax wax fa dëgg yàlla Yamar kenn mën koo fay. Yamar day ku baax lañ ci mën a wax bari na su suma man mii man bañ na ko ba sama kër daanaka fa la féete woon féete fa am ak ñëpp nag jàmm am ak man mi jàmm baax gore sonalul woon benn artisan bu ñu daan fay duñ deseel ñaar dërëm dañuy fay lépp lañuy fay kon Yamar ñun mënuñu koo fay man dama ko jooy ba samay waa kër di ma delloo ci yàlla di ma yaay doo bàyyi sa jooy yi ngay jooy ana sa yaay ana sa papa mais Yamar fa ma tollu woon moo metti ndax Yamar day koo xamante ni man ak moom dañoo yàgg mu baax lool nag gore lool nag di koo xamante ni liñ koy ñaanal mooy daal yal na ko yàlla xare àjjana yal na suuf oyof ci kawam Yamar daal dese bi man dama toog man ak Seyna bu ñu jóge tournage dem ci sama benn mbokk buñ demoon doon tourné foofu di ñëw ànd ak benn xale bu góor moo toogoon fii léegi nii mu ni ma mère na nga def man ko maa ngi fi rek yow ana Yamar mu ni ma yow yaayu Yamar de man ko man de maa yaayu Yamar ndax fu ñu suyee rek maay nekk yaayam mu daani ma sa waa ji dafa feebar de doo ko jëlee man ko sama waajeen mu ni ma Yamar man ko Yamar dafa feebar mu ni ma waa amatuma jàmm nag loolu moo tax bi ma gisee ñu taf ko ma xam ne li xale bu góor bi waxoon dëgg la waaw waaye gis nga bi ma yëgee déegi laa ilaaha illallaah li ma yor lépp lu ma yor mu daanu lu ma yor mu wadd dama tëdd ba samay waaka di ma xëpp ndox mu metti ma nag lool ndax dafa sori woon ci ñun Yamar dafa sori woon ci ñun bëgguñu jàpp ñu encadré ñu metti na dama ko ñaanal yàlla xare ko àjjana jubal làmmeñam ci biir bàmmeel ba buñ ko waxee mu mën a tontu lu jub ci barke Seydina Muhammad Yamar yàlla na ko yàlla xare àjjana Yamar yàlla na dee dina flayam Yamar man dafa sori ci man daal bu may wax ci moom sax du ma mën a wax. man la Nabou Cissé waa nekkoon turub Siggi macha allah Yamar di suñu maître di ku baax nag def si ñun lu bari bu ñu réew mi yëpp a xàmmeewee gannaaw yàlla Yamar maane la xëy na yàlla moo soxla jël ko mais metti nañ torop bu ñu sañoon daf fii toog dañ ko namm nag ñun parce que dafa tukki bu yàgg sax ñu namm ko lool di ko séenu rek pour mu ñëw ba ñu delluwaat liggéey waaye lii moo neex suñu borom lii la yàlla def te yàlla kenn du xëccoog moom. Yamar baax bëgg ñu respecté ñu teg ñu fu sori sax Yamar kenn gënu ko xol wallaahi kenn gënu ko xol Yamar ku baax a ngi noonu ku bëgg nit a ngi noonu yëg ñu fonk ñu Yamar daf ñoo yëkkati woon mel ni moom moo ñu jur ku baax a ngi noonu. Dese bi ama ñu koy yëg sax dama àndoon ak sama yaay ji benn programme bu ñu amoon tournage ba ñuy ñibbi si ñu ànd ak Yankuba ñu bokk taxi ni ma naan Nabou seen càmmeñ di dafa feebar de ma ne ko feebar mu ne ma waawoo ma ne ko ay Yankuba yow dem nga Espagne mu loo ko woon ëndaale mu ne man de wax naa ko mais xam nga rek xam nga ñuy tooñante noonu di wax ay jaar-jaaram ak fu mu jaar ak ñun ñuy waxtaan ba ku nekk wàcc ci oto ñu ñëpp ñu ñibbi mais après ay fan noonu rek ci laa toog nii suñu kër may toog di seetaan télé rek sama xarit bee woo ma na ma yëngalu xew ma ne ko lan moo xew parce que ay 5 heures la ma woo mu ne ma Yamar del la ñu woote léegi ne dafa gaañ ma ne ko déedéet loolu amul si laa woo Babou Diop mii ndaxte moom it suñu lépp la si laa ko woo mu ne ma am na ku ma woo rek mu ne ma am na
lu mettee ngi noonu bu ñu sañoon day nekk ak ñun fii la mu defoon si ñun mu gën ñëw ba yokkaat ko ñun Yamar la ñu bëgg bañ dañ koo bëgg si suñu xol ñun barke Sëriñ Babacar Si Yamar rek la ñu bëgg tollool wuñ ko kenn yal na ko yàlla yërëm yal na dee di noflaayam yal na ko yàlla xara àjjanay Firdawsi fa mu tëdd yal na ko gënal fii yal na yërmande suñu borom wàcc ci moom macha allah ak mboolem mu jullit ñi ko fa jiitu ak ñoo fa jiitu yëpp ñu koy ñaanal bu baax merci beaucoup. man de lu ma xam ci aar moo Jóob Touré Amaxa ñoo ma ko jàngal tey su ma demee ba di ma woo fu nekk may dem bay publicité Orange ci ñoom laa ko jëlee yàlla xam na ko kon maa ngi koy ñaanal rek àjjana Firdawsi yàlla na ko yàlla yërëm waaw man Seynabou Sow laa tudd maa ngi dëkk fii Sam-Sam. dëj bi moom bett na ma trop wax dëgg yàlla te keroog laa ma am naa lu ma naqari loo xam ne lu ma bett la dut ma ko fàtte fa ma toog dafa fekk ma dem ngénte ma fekk ma nekk ma nekk Sébikotane sama ngénteel goro fa la may Lamine Badji woo téléphone rek fa ma toog di bëgg a julli tisbaar fa la ma ko woo ne ma maire de Yamar nañu génn àdduna ma ne ko man de tey nga ma soxla ma naqari sama bisub tey bii duma ko gaaw a fàtte ndax ñàkk nañ ko baax ñàkk nañ ko mën aar ku ko xam te soxoru ca iñaanu ca mus soo xuloo mus cee xeex ma ne xamaluma ko dul jàmm maa ñaanal ko rek yàlla yóbbu ko àjjana Firdawsi xare ko àjjana mu rëcc lu mu fi doon def àllaaxiraam gënal ko àddinaam lii de laa koy ñaan te yàlla dina ko defal yàlla na dajeeg Seydina Mouhamed bu jàpp ca loxoom bool dugal ko àjjana te defe naan dina ko am ndax Yamar liggéey na lu mel noonu ñu de noonu doo koy jooy te noppeegunu waaw yàlla na ko yàlla yërëm. Référence TV, la chaîne de l'innovation.